mu nekk nag Alaaji maa ngi lay nuyu di la dalal di la ziar mu nekk quand même la nga xamante ni c'est assez scandaleux même aussi on peut le dire actuellement. ñoom bu ñu bëggoon ñu génn dañuy génn. bi ñu bëggee buggaa génn dafa génn kooku dafa ne lu démissionné ñu ci ëllëg si mu démissionné nee naa la lettre bi mu démissionné moom bindu ko. ils l'ont poussé à la sortie pour seetal seen bopp mais député yi même bu ñu leen poussé wul à la sortie ñoom ñoo war a poussé seen bopp à la sortie déggoo ma de. def comme Mamadou Seck def comme Thierno Alassane Sall def comme Malick Gakou def comme xëy na am na ñeneen mais xam nga démission bi lay bokkul ci culture africaine surtout sénégalais xamuñu ko. ñoom pour ñoom ku démissionné bàyyi dee nga. te chaque jour ñu wax fi ne waa Kër Macky wax leen ñu kan la ñu mës a wax ne nangam ji nga inquiété wu. donnez-moi un cas la classe s'il vous plaît. nee leen ma diw. diñ ne ko nangam ARMP bi mu ko jamee wala li mais of nag moo gën a gàtt doy waar ku am budget boo xam ni 1 milliard plus 1 franc da ngay dem déclaration de patrimoine waa Biray Seynabou Ndiaye Diakhaté ñaata weer a ngi nii muy yuuxu naan taux de pourcentage ñuy joxewul ñu joxe waa mais ñu joxewul seen dossier lan moo tax damuy joxe ji parce que leen dara du leen ci fekk député yi nag ñoom li enquête bi wane yëpp ñoom même bu ñu leen poussé wul à la sortie ñoom ñoo waroon ñëw jébbale seen bopp. tout à fait ku am fukki jabar ak juróom-benn. 16 jabar am fukki doom ak nangam waa ji rax ci doon ci biir PV yi mu ne ñin ñoo doon séddoo xaalis bi dañ doon am seen wàll seen bulletin indemnité parlementaire yi ñu fekk ko ci kër waaja Condé. waaw mais lii yëpp kay boo ko dajalee yaa xeeti ma laa su nekkoon maara di Italie Birahim Touré wala le grand maire heure yi kenn waxatu. ñu waxante dëgg. mais yaas ba léegi ma nuyoo la. noo de. loolu kii ba la woon. waaw kii ba la woon. voilà dama boole ci commentaire mooy com bi. dama boole ci com bi. tey nii nga def. nii de laa def tey. bu gudd la wala diggu dóomu. ànd ak sama kii. ñaari fan yi couleur yi yow askan wi fi ne woon de pourtant. bleu vert la démb couleur démb bi nu mu tudd. yes. magenta. waaw. barki démb lan. vert magenta. rouge. barki démb lan nga solo. barki démb lan nga solo. barki démb ma def. rouge la. vert waaw wax nga dëgg nag. démb rouge magenta. waaw démb. barki démb. vert. couleur yi yow askan wi non mais nag damaa sol samay couleur rek de. yow Mamadou foofu na ba ma dugal. wuy ma Mamadou dangaa bëgg nag ñu dàq ma. wuy ma dañ ko fiy tere. mbaa bi. suul gaz du ko teree xeeñ. magenta dañ ko fiy tere. Birame le grand journaliste mais ana Siré daal bu tawee du ñëw. taw déjà ndox xam nga kay. bu wisee du ñëw. du ñëw bu ñàkkee du ñëw bu ndox mi toxee du ñëw. Siré en temps normal bu chauffeur bi tardé du ñëw. woo Siré. waaw Siré moom tamit ana. moo doon Siré rek. man de il faut mu commencer di wut ay taafantaloo léegi. bu xiinee dootuma ñëwati. waaye yaas ki loole. maa ngi nii sant yàlla di muñ di maytu. barki yu ne tamit. màggal gi nag yaas xanaa bi yoon di nga invité. bu soobee yàlla. man de Ibrahima man yaas jaaxal na ma. fu mu lay invité. jigéen boo ah. fu muy invité. màggal gi. moom fu muy invité laa nekk. yaas di dem Touba. non da nga fa am kër wala. xanaa fi muy dal rek ñu dal. damay laajte rek de moo tax parce que xeebu ma la de damay laajte parce que ba may dem Touba ba léegi dama. yëgul lool rek damay laajte rek. damay laajte rek. yaas bàyyi bu ko tontu bàyyi après nga tegtal ma seen dal. nan la demee dafa tokkoor ga xam nga tokkoor le grand maire par force et par force. en tout cas boo demee ba ci biir dellu ginnaaw. plateau bi dootoo fi taxaw. lu leer laa wax baax na rek. maa ngi sa wes. le grand conseil spécial du maire par force. le pertinent. Omar Ndiaye nee na ma mais sa waay mais foofu moom xanaa léegi avant ñoo dugg si plateau bi gain sa waay da ngeen di toog ngeen réunion parce que il me surprend ma ne ko abo mu ne ma mais foofu dafa jékki-jékki rek doon càppaacul. daa jékki-jékki rek ne ca. du sa rakk la. ma ne ko mais kuy taxaw ak ay ñoom Birahim. ay yaas. sa rakk plateau yaas bi day foofu gaañ. ma ne ko sa rakk de. dégg nga loolu waaw loolu day am na nag. dégg nga Birahim.
la Sénégal yow ñun ci gis nga Khalifa Sall xam nga dilemme waa un choix difficile falale xàcc ak dóor ci maire bu Ndakaaru Ndiaye jël joo diggante Soham Wardini ak Barthélémy Dias xaaf boo demee tànn na bu yàgg politicien ñoom makee ñii dañuy dóor nii rek tànn nañu bu yàgg suñu genre ngay xamul liggéey gii riir dégg nga loolu wisitu Macky Sall baa ngi nii samedi la dégg nga wisit gi nag ca Touba ñëpp dégg nañ sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké li mu wax bu mu am saboté bu mu am yuuxoo jëmm ju tedd ji daal day inauguré hôpital mag bi te kii ganam la na lépp rafet xam nga ne ko na lépp rafet non na lépp rafet rek dégg nga loolu wal fajiri ñëw ak ñun ci opposition bi léegi on va pas ouvrir le journal léegi ku ne tontu Birahim pour yow lan moo manqué opposition au Sénégal ci combat bii muy xeex ak Macky Sall. solidarité. oui Yass. pareil. oui solidarité. D'accord donc vous écrivez solidarité alors. non bonne plus de lii parce que ça n'est plus un secret pour le chef. Le quotidien le témoin yéene kaa ñëw ñun ci c'est une question encore de waaw d'accord léegi garaawul parce que temps yi classe bi dafa xaw a tar waaw 2 points de plus léegi bii nag moom ko trouvé voilà daggaanu kàddu askan wi coalition yi ont-elles supplanté les partis. C'est la tendance mondiale. Oui. Vous donnez le pourquoi? Parce que benn parti bu tuggal guyum cavalier seul mënul gagner élection. Ça c'est vrai. Mais mën na am dara. mën na am dara mais taxul nga gagner élection. waaw mais l'exemple pur est là. waaw. pur ci élection député. oui. àndu la kenn. oui. te am na ay député am na député. ça dépend am na ay député waaw. ça dépend ci élection yi ngay dem. waaw. ça dépend. non tendance mondiale la élection léegi seuls les grands ensembles font ce monde là donc ce qui fait que mënoo dem élection yow kese pour mën a gagner tu as besoin d'être renforcé. Les coalitions ça date pas d'aujourd'hui ni de 2012 en 2000 Maître Abdoulaye Wade a gagné avec une coalition pour dem élection pour nekk président de la République et l'opposition également était en coalition ça ne date pas d'aujourd'hui c'est pas nouveau en fait. yaa jëf waay la classe. non tey moom dafa mel ni dëgg la quotidien yéen kaa ñëw ci kilifa ak Simon. jébbal nañ leen passeport ba dem nañ leen di tuumaal mooy trafic de migrants faux et usage de faux le mandat yéen kaa ñëw ak ñun ci gis nga beneen front ngi nii Macky Sall nekkul ne opposition bi rek mooy front non front bu mag baa ngi nii nag cherté de la vie nit ñi ndóol ñi yokk Macky il faut que mu jàkkaarloo ak wàllum dund gi nag yow kii Yaas. waaw. source a ñëw ñun ci am na lu ñu fàtte de nañ ci dellu saa de cosaan la de kilifa ak Simon seen avocat maître Moussa Sarr nee na gis nga li ñu leen di toppee n'a rien à voir ak les faits. waaw maître Moussa Sarr moom moo ko wax laalewul dara procureur kay dal na ci kawam parce que gars yi kaso lañ leen bëgg a dugal rek. Oui, vous revenez sur les plateformes, s'il vous plaît, madame. Sen TV, Facebook, l'officiel. Oui, allez-y. Des médias. J'efface le tableau, allez-y. Des médias, l'officiel sur YouTube. Wala ngeen télécharge l'application des médias sur Play Store wala App Store. Wama Ya Store. mi ngi nii voilà yow yaa Ya Store. ku la bëgg kii fu muy cliquer. Yaas ana ku la bëgg a télécharger nan lay def. ñu la bëgg a télécharger. ku bëgg a télécharger. ah yow yaa wax ne yow yaa Yaas Store. kenn du ko désinstaller. désinstaller ah. baax na. kay moo jafe. mais Yaas. tey waa Y'en a marre. tey dañuy jàkkaarloog taskatu xabaar. parce que dañoo tudd ay ñoom ca ñoom léegi nag danañu taxaw ne jët. mais Ahmed est-ce que ñoom yéexuñu jàkkaarloog taskatu xabaar yi. déedéet non parce que ñii koy placé nañ leen sous mandat de dépôt mënuñu woon a wax xëj na te xamuñu ba xam seen gars yi. nekk ci guddi gu bët setagul waaw. l'observateur ñëw ak ñun ci gis nga 13e législature bi Yaas wax ngeen ko sànq. tax na génn xeetu takk goo xamante ne nii xaw ma diwtiir la xaw ma huile la waaye assemblée bii liñ fi tudd ci ay délits
liñ fi tudd. yow kii Yaas. waaw. source a ñëw ñun ci am na lu ñu fàttali te nañ ci dellu si àdde cosaan la de Kilifeu ak Simon seen avocat maître Moussa Sarr nee na gis nga li ñu leen di toppee n'a rien à voir ak les faits. waaw maître Moussa Sarr moom moo ko wax laalewul dara procureur kay dal na ci kawam parce que gars yi kaso lañ leen bëgg a dugal rek. oui vous revenez sur les plateformes s'il vous plaît madame. Sen TV Facebook l'officiel. oui allez-y. Des médias. J'efface le tableau allez-y. Des médias l'officiel sur YouTube. wala ngeen télécharge application des médias sur Play Store wala App Store. wa Maya Store. mi ngi nii voilà yow yaay yaa Store. ku la bëgg kii fu muy cliquer. Yaas ana ku la bëgg a télécharger nan lay def. koo bëgg a télécharger. ah yow yaa wax ne yow yaa yaa Store. kenn du ko désinstallé de. désinstallé baax na. mais Yaas. tey waa Y'en a marre. tey dañuy jàkkaarloog taskatu xabaar. parce que dañoo tudd ay ñoom ca ñoom léegi nag danañu taxaw ne jël. mais Ahmed est-ce que ñoom yéexuñu jàkkaarloog taskatu xabaar yi. déedéet non parce que ñii koy placé nañ leen sous mandat de dépôt mënuñu woon a wax xëj na te xamuñu ba xam seen gars yi nekk ci guddi gu bët setagul waaw. l'observateur ñëw ak ñun ci gis nga 13e législature bi Yaas wax ngeen ko sànq. tax na génn xeetu takk goo xamante ni nii xaw ma diwtiir la xaw ma huile la waaye assemblée bii liñ fi tudd ci ay délit liñ fi tudd ci ay scandale liñ fi tudd ci ay musiba mbaaba kumba te la ca doy waar dëgg mooy pataaral gi Moustapha Niasse nekk. le boss le patron le président de l'institution. mais nga ne la. taisez-vous moom nag taisez-vous la def libération yéene kaay ñëw ak ñun ci mafia kàcc dégg astafurlah dégg nga mafia kàcc mafia bi am ci biir banque islamique du Sénégal. Yaas. ñoo xam ne compte client yi rek lañ doon jël. di faxas di roppa di sàcc. xaalis bu ñu jël nag dénk nañ ko Ndeye Ngoné Dime mii ak vigile ba di Younous Tahaba. waaw ñoom lañ doon dénkaal jàpp nañ ngeen. bu naa ma Senghor responsable des opérations agence B6 bii ci VDN bi daw na. mooy bii nii mooy suñu bopp. bii nekk seen bos daw na. Babacar Seck chargé des opérations bu banque ba ca Ndar section recherche jàpp na ko. déggoo ma de. yaay xarit bu bon. le mauvais ami est là. enquête yéen kaay def enquête ci Thierno Amadou Diallo alias Thier. seen xarit la. juddoo kaw la dëkk fa. nekk xaritu gars yi groupe kër gi mi ngi nii. xaritu léegi. mu ne. ceer yi bëri nañ fi de ceer yi. ceer yi bëri nañ fi. ceer yi ak ñu fi la bëri. ceer yi. léegi booy yéene kaay ñëw ak ci Alaaji maytul ma ceer yi. Cheikh Oumar. oui. nee na gis nga yeewee askan wi xam nga lan la révolution populaire bu ñu jar a moytu lañu moo dootul politique communiste. beneen coalition bi nag safuñ yàpp safuñ jën parce que Abdoul Mbaye ay ñoom Mamadou Lamine Diallo mais ñooñu mosuñu wut maire yi. ñooñu yóbbaale ba ay conseillers rek Papa Diop ak Ablaye Wade seen projet mos a sensé wul. dévolution monarchique du pouvoir Karim la ñuy liggéeyal point Cheikh Oumar wax nga nag terminé na kaay ñëwoon ñun ci gis nga assemblée lan li malaanu kiiraange wu député ci boppam Yaas mais moo yéex mais ana procédure d'urgence yi ñu fi mayoon ñoom Ousmane Sonko. ana yi ñu fi mayoon ñoom Khalifa Sall. daar gars yi laal la waaye ñii lu ñuy xaar ci ñoom pour laal leen moo tax journal bi ne xel mu tey mi nag wër na ndomba assemblée le doute encercle l'Assemblée nationale te nag immunité n'est pas impunité. tout à fait. déedéet yor malaanu kiiraange teewul yow nga def lu ne wàng te dara du la ca fekk wala duñ la topp non déedéet Bougane Gueye Dany ne. ñii wax ne moom pion wu Macky Sall la parce que ñooñu seen day menacé moom seeni leader dégg nga wax ju du foofu de am na ñoo xam ni ba léegi kenn du leen jiin pion wala tóob te doxe leen jëla Sonko kan moo mës a dégg ne dañ koo tuumaal ne tóob la xeex rek alerte yéene kaay ñëw ñun ci visite Macky Sall ba ca Touba waaye yow ndigalu xalif bii kan moo am sañ-sañ teggi ko
ku ko ñemee def ku ñemee lalli loolu moo tax 24 heures ñëw ak ñun ci mi ngi nii coordonnateur Pastef ca Touba nee na nañ leen ca kàccat parce que xel yëpp bi ñu waxee sabotage daa dem ci mafia kàcc waa si ci waa kër Ousmane Sonko la xel yi dem moo tax ñoom ñu teel a génnee communiqué setal seen bopp ba noppi coordonnateur ba ca bopp yemu ca nee na képp kuy militant Pastef wéyeen ndigalu jëm ci tedd ji pour muy leer dëkk bi nag dafa makki la waa ñoo lànk wax te tey la gën a makki Ismaïla Yacine Amadou Hott nag yàq na ko ak yonent bi te ni mel nga république bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Diakhaté direct news de waaw moom basam yëmbal noor la fa nga xam ne foofu la ndóol gën a buujoo mu ne ndóol dellu na ginnaaw ci mim réew waa mais Amadou mi yow ana ku lay xelal mbay bi industrie napp tourisme secteur yi nga xam ne moom la nit ñi di dundee di secteur vitaux yëpp yaas mais ñu ngi sukuraat agonise dañuy sukuraat secteur yëpp ay sukuraat makee ngi nii ak kay le soleil programme spécial baa ngi reconstruction et modernisation des établissements de santé xam naa ni moom programme Macky man léegi dootuma ci yàgg dégg Dakar Times Macky moo ndóolloo nit ñi si moo ndóolloo nit ñi parce que Banque mondiale génnee na ñaari rapport yi nga xam ne day dëggal li ANSD wax te bourse familiale yi rek wane na ni Macky moo ndóolloo nit ñi yow nit ñu ñu dimbali ci atum ren mii bu déwénee day yokk te moom ñu ndóol lay dimbali kon kay ndóol gi day gën a yaa ndóolloo nit ñi réew mi ko di ñëw ak ñun ci l'immunité n'est pas l'impunité mooy li ma la wax léegi nii. ñoom ci arañi noonu dégg nga loolu. waaye yow tey moom su journée laa fi non la yow xoolal foofu. Bassirou Ba wàllu mbay mi. gis nga dund gi ak ndóol gi kaw gi gis nga bu gaaw lay dakk ak coono lii bi daay waxuma la 6 millions de mais ci 9 millions de pauvres lañ jëm. est-ce que fii ak 2024 est-ce que nekkuñu ci. est-ce que passé wuñ ko dégg Lafia Diop doomu Mamadou Diop a ngi nii candidat la mairie Dakar. ndem si yàlla Mamadou Diop. waaw Lafia Diop Lafia ngi nii dégg nga loolu waaw kay dat yaa ngi nii dat génnaat na teer bi temps bee ñu xoj mais dama ci bëggoon dellu saa. beneen date dañ joxe waat. waaw teer bi dat génn le 24 nañ ci def. mooy cadeau Noël bi. après naa la yónnee message date bi am na beneen autorité jàpp na date. waaw pour teer bi dawaat. kon date ba mujj naa kile. man soor génneewu na fi mu datam. Macky nag moom datu réew yi moom moo ko jël. Omar Youm. Omar Youm jël non Omar Gueye deful date de. bii moom nañ ko si yaas bàyyi Omar Gueye. non ma waxuma Omar Gueye Omar Youm laa. non Omar Gueye nga wax Biraye. nel yaas na bàyyi Omar Gueye quoi. man j'ai pas dit Omar Gueye. non bàyyi Omar Gueye quoi yow xam naa mi ngi man il faut nga jéem Omar Gueye sax. pour ne ko waxal ak yaas. xam naa mi ngi wër numéro am sax pour woo ko. waaye yaas acca kon ba suba. waaye saa waram. alaaj ci loolu ne la bokkaay trop suba ni ma ñaqee. Ansoumana Sané maa ngi koy nuyu Ansoumana Sané. ñu ngi koy nuyu bu baax. alaaj Ansoumana Sané maa ngi koy nuyu. yaa ngi koy nuyu. waaw Ansoumana Sané waaw non Ansoumana Sané. moo ci kan. Ansoumana Sané. gëm sa bopp maa ngi lay nuyu. borom profil bi Ansoumana Sané. léegi fi ngeen xëy baax na de député yi bu leen wàcc de fi nga convoqué wu ñu en tout cas mi ngi noonu merci beaucoup El Hadji Ahmed Aïdara Mamadou Fofana mënoon ngaa toog ñu yeesal waxtaan wi nag de. ba tey rek benn la de du dëgg. wala bëggoo toog. waa baax na kon Birahim day daal di des Birahim day desandi ñun ànd seeg El Hadji Mansour Diop ak Mame Mbaye Ndiaye ñu daal di dikk ci xibaar yi léegi ñu faram fàcc ko incha allah. juróom-ñetti waxtu tegal na ñaari simili bi la jotaay xibaar la ca gën a fës moo di Thierno Amadou Diallo gannaaw moom nag jàppale ne kon rappeur bi di